Assalamu alaykum mbokk yi xarit soppe yi ñu taxoon ñu top ci suñu émission suñu yaakar seen mbokk seen xarit Malik Diop ñu ñëwati ngir wéyel wéy li nga xamne moom lañu tambali jukki ci dundu bi yonent yalla insa ci linjil té tay ñu toll ci suñu jukki fukk ak juroom ñent di wax ni ngeen baaxoo diko def seeni laaj mën ngeen ñuko bind té dinañ leen indil ay tontu ni ngeen koy defé kon di leen jaajeufal bu baax ci li ngeen ñuy top té di wéyel ci suñu jukki fukk ak juroom ñent ci linjilu Luug té ñu fasiyene ko seddu ak yeen li lañ ci wax Yeesu dugg na Yeriko jaar ci dëkk ba di dem waye amon na fa waaj ñuy wax Sase njitu juutikat la té di ku bari alal bëggoon na gis kan mo Yeesu waye dafa gatt lool ba mënu ko gis ndax mbooloo ma nonu mu daw jiitu ji sa yoon wa yéeg ci garab ngir gis Yeesu ndax te foofee la jaaroon waroon naroon a jaar bi Yeesu dikkee ba ca tolloo garab ga nag mu teen ne ko Sase wàccal gaaw ndax tey sa kër laa war a dal Sase daldi gaawantu wàcc ganale ko ak mbég ñépp gis loolu di ñurumtu naan mi ngi dal ci këru borom bàkkaar waaye Sase taxaw ne borom bi déglul borom bi dogu na tey may sama genn-wàllu alal miskin yi te lu ma mësa njublan nit jël alalam dinaa ko fay ñenti yoon ni ñu toll Yeesu ne ko mucc gi wàcc na tey ji si kër gi ndaxte nit ki si askanu Ibrahima la bokk itam ndaxte doomu nit ki ñëw na ngir seet te musal ñireer ba tey ñu wéyal nit ñi doon déglu kàddu yooyu Yeesu teg sa lépp ndax jegee woon na Yerusalem te ñoom foogoon nañu ne nguuru yàlla dafay daal di feeñ ca saasa mu ne dafa amoon boroom judd bu rafet bu demoon sib réew mu sore ngir ñu fal ko fa buur te mu del si waat noonu mu woo fukki ay surgaam jox ku nekk benn libidor ne leen liggéey leen si ba may ñibbi si waaye waa réewam bëgguñu ko noonu ñu yónni ndaw si gannaawam ne bëgguñu nit ki yirif ñu bi ñu ko falee buur nag ba mu dellu si mu woolu surga ya mu joxoon wurusam wa ngir xam nan lañu ko liggéeyee ku jukk ka ñëw ne ko sang bi sa libidor bi jur na fukki libidor buur ba ne ko def nga lu baax surga bu baax nga segam wone nga takkute ne takku nga si lu tuuti falul si fukki dëkk surga ba ca topp ñëw ne sang bi sa libidor
ba indi na juromi libidor burba ne ko yow falul ci juromi dekk kenen ñew ne sang bi sa libidor bangi ni dama ko fason ci sekkit denc ko dama la raglo ndax te ku neeg nga da ngay nangulo denkanewul di dajalelo jiwul burba ne ko si say wax la lay atté surga bu bon bi xamon nga ne nit ku neeg la di nangu luma denkanewul te dajale luma jiwul lutax nak mu tegaas ne lutax nak yobbo sama xaaliss ci dencikaay xaaliss ya bes buma ñewé nak ma mëna jot sama xaaliss ak lamu jur ci kaw loolu mu ne ña taxawoon ca wetam nanguleen libidor bi ci mom jox ko borom fukki libidor yi ñu ne ko sang bi amna fukki libidor ba nopi burba nelen ma ngi len koy wax ku am dinañ la doli waye ku amul li nga am as neew sax dinañ ko nangu waye sama non yi ñi bëggul woon ma doon seen bur indil len fi reelen ci sama kanam bimu waxe lolou ba nopi yesu dafa daldi jitu jëm jerusalem bu muy jégué dekkii betfase ak betani suwetu tundu bu ñuy wax tundu olivia yesu daldi yabal ñaar ci ay talibem neleen dem leen ci dekk bi ci kanam bu ngeen fa aggé di ngeen fa gis cumbur ku kenn mosula war yiwi len ko indi ko bu len kenn laaje lutax ngeen koy yewi di len ko borom bi dina ko soxlo ñaari ndaw ya dem def mbir ya demé na len ko yesu waxé won mi ñi yewi cumbur ga nak ay boromam ne len lutax ngeen di yewi cumbur gi ñu ne ko ndax te borom bi dina ko soxlo nonu ñu indil cuur gi yesu daldi lal seeni ciar ca kaw yegal ca yesu biñuy dem nit ñi di lalal yesu seeni yere ci yoon wi biñu accé fa mbartalum tundu olivia doore talibem yépp fess ak mbek tambalé maggal yalla ca kaw ndax kiyeman yu bare yi ñu gisoon ñu ngi naan yow buur bi ñew ci turu borom bi ku barkel nga na jamm am ca asaman te ndam li fete ci ca bërëb yu kawe kawe waaye ay farisien yu nekkoon ca mbooloma ne yeesu kilifa gi yeddal say taalibe noonu mu ne leen maa ngi leen koy wax bu ñu noppee ñoom dojeey yuuxu bi yeesu jegee dëkk ba seen ko mu jooy ko naan cëy yow itamit boo xamoon bisu tey ji li ma la indil jàmm waaye fi mu ne manu loo ko gis bés dina ñëw yu say noon
di jall wërale la dinañ la tëj si biir tànc la dinañu la yàqate yow ak sa waa dëkk doj dootul des si kaw doj ndaxte ràññeewoo jamono ji yàlla ñëwee wàllu si la gannaaw loolu yeesu dugg sa kër yàlla ga daldi dàq ña fay jaay naan leen mbind mi nee na sama kër baay këru ñaan si yàlla lay doon waaye yéen def ngeen ko këru sàcc bés bu nekk yeesu di jàngale ca kër yàlla ga saxlakat yu mag ya ak kutbakat ya ñoom ak njiitu xeet wa ñu ngi ko doon wuta reylu waaye xamuñu woon lan lañu wana mëna def ndaxte nit ñépp a ngi ko doon déglu bañ benn baat raw leen kon mbokk yi suñu jukki fukk ak juróom ñent mu ngoog ñu gisaat li fi yeesu jàngale ci ay lépp te ci biir jàngale ci lépp yooyu dañuy gis ni léeg-léeg am na ci ay mbóot yu gën a xóot yu làkku te noonu léeg-léeg la ko doon defee waaye niñ koy faral di defee rek bés bu nekk si jukki bu nekk ku nekk si yéen ak li nga xamante ni moo ko gën a soxal fii ay laajam féete di leen wax ni dinañu am mbég mu rëy ni ñu saxoo di ko def saa su nekk tontu seen i laaj mën ngeen ñu bind si suñu numéro yi ngeen gis am na whatsapp wala ngeen yoon nañu wokaal wala ngeen bind si commentaire ñu indi leen si ay tontu di leen jaajëfal bu baax gannaaw bi ñu santee yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm itamit di leen jox dig daje si beneen jukki si suñu ay émission suñu yaakaar na leen yàlla sàmm barki leen defal leen jàmm te defal ñu jàmm def jàmm si suñu réew jërë ngeen jëf